yomal ga am buñ démé amna ño xamni sawar lañ jëm am ba gay al baqlu wal afad yagula al afnar gama yagula na tab jew nay rambat mi te bogale gib reey kat jabar jam sawar nga jëm fen ñus na tambe sawara yomal bazar bila bazar bazaro bazarane bazar wayo ma la man la yoro sanda yoro zaba ñap ndem samba la yor ñeneen kat nga ndem sawara nga dem jël ñaar fukki jooni joko serigne bi sa baay di ñaan almet dem deug sa nday ak serigne ba yamal xam ñu seen nday serigne bi serigne serigne ba kuy dem dur nit nga ab serigne moy ki la wan yoon mi ku la wan aw ñal bu jaaw al madrasatu qabla al masajid mele an al masajid la fa tabu ma la ada serigne bu lay wan yalla na lo alquran wala nga teul loko yasin bu ko xamul kat bu baka fa du gaj way marayam ni kat nga na sax di doxal sa jabar yi mu gane ci len ñaan damay balel te nañ koy kat maray ñëk ya ñoña ñu nga aljana mais maray ndaw yi katé xaalif auto bu neex kat sa jabar mom lañuy def yowma kulukum li adama wa adama min turabin la fon li arbi la bi taxwa ya ne amul nga ne ana suma telephone binnalé ma dama lé hôtel sëriñ moy kay jàngalé mais jàngalo ciat ndem na na la yow aljana ken momul aljana ya lam aljana lam yelit wala yu lat wala yakul no kon koku mo yalla iqra mo ñëk wa ci alquran ci bi jàngé اقرب بسم الله بك الذي خلق خلق الانسان من على اخرج اكرم الرجال بالقلم لما الانسان ما له بالقلم قال ان الانسان خا راوت ان الى رب رجع رجع لنا عبد الله صلى الله يا الله بيم دور نجور ماكو جولي كي دون لوخ مو واتي يا مو سامي نيكو خومي لا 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 خلن فن خص من خلاو في دار مرتي القران تب الله نول ماكو تيك مو واتي يا مو دسر نو خوم فان فير ورابا فكادر وسابك فتاير ورزا فجر فلا تم تتكلم ورابا فكادر في سان خرفينا في سان كافر خير يسير قال ما كنت تعب مو واتل كذا جاك من افقون يو قالوا نسنا كرسول الله ولا يدنا منافقنا لا كاذب دني فن اتخذوا ايمان جرى فزال سبيلا فسامع كار يا رمون غمو نيو سن سن داي سوار لا نجم ni ko ay ndol ma ko tik wacce sa waka ni ko la jël waka ta ka djuba xam na la jël djuba ko ko la dem sagasa ni ko bala nga ma xam ëlëk lepp nek ñat ma taxan asaman sop taxan ci sop kat ndey nit ñi ba tax taxaw dina tok ne nit ñi tok ne malaka yi wër leen yalla ni cëpp ci digg ni suja ja dun suja ja kan ko ko bu ndurun ndurun ne bi leen nit ak gina ci gëna sop me tay ma tégal sen rek fofu mu rek wa jibril ñew alayhi salam moy jëf malaka yi ay ñom mikail ay ñom ridwan ñom malik ay malakal mom ku doon fad jami dafi ñom ñepay ñew ak ki amna ben malaka mu graw marjan marjan ciot ndé marjan xam nga ñan lay dëgg sen da ñu doon kat jabar jambur jëy ko yi lay dëgg prare mar sa ngay ba pare ñu dog kat sa day sawar ñi mande nak ñi mande bo nané fi do nan fé man sare bal khamra fi dunya lam jëf fi akhir bo nané fi bo défé da ngay muñ mais koy bo nan lan wax sawara nga jëf jabari jamba jabari jamba ba mënon nan dig ma do rew bo fekk me kat sa jabar nga ray ma bo timé jabar jam ron nga xala dëkkërum bu la ma fekk dëgg sa day kën du ko bok mais gor ki den ko bok la taqrabu sin ala arkan gor ñant lañ ko wax mais jigen nak kat ndam yam ci koy dëkkërum bu tuté non la bu réé non la ñapal ndam mu ta xam lolu nga dajé way sa ci dañu wara dag solo ko dag solo sa ci boko re ya mako re dem nga sa wa han dem nga sa wara di rey ni da ngay dem sa wara da nga dag loxo wa rey lam defa nepp kaddu ko bu nit nané romb la gani ki mar la lam nanan jëm ko dag yo jëm mer yor yor wal asad islam da ko xoot mer yor yor tabay mer yor yor dem kat sen day de ko gu tass mer yor ko kat nday mat mer yor yor kat nday am yoy sa jawar mom bu fonto say wacc ko
al jannatu tata dam umat ajara jaron tagu du yaay baraka bi sa sa bay la mais ajana sa yaay do mom fonto fek mhm nga mel nga jëna fa bu magate do jëluma mais mo fa su magate mo li mo sa jabar gi bu kat ndema top ci dag mel bu ko mo lu ngoccu bu ko mo lu ko waccu ndem lati kenen kat ndem mel bu no rabana na fi dunya tan wa bil akhirati tan wa khana sabana rabana khulabana bada is aytana wa minna mil dun ko ramatan ila kanta ala masali ajena man kama sayta ala wa ala ibrahim fil alamin innakum lumajid qul la ta'ala sumad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan qul huwa falaq min shari ma khalaq wa min shari ghasiqin idha waqab min nawazat wa khalaq min zati nazar qul huwa rabbun nas malikun nas la ilaha illa huwa wa khalaq alladhi yajidna min yajid wa nas bismillahir rahmanir rahim wa akram wa akram wa layl wa faral dal sur sati fa waqab sur bin yak ma tinya ka bi jami sijin ala ba khabar ya samad ya samta ya kaz ala bar kasira wa ma kasira wa la ilaha illa allah jumla mujra wa musaa jumla ashara man sa auzu billahi min ash-shaytan rajim kul yawmin wallahi la sawa masa ya malik al-basar inna fatana allah ka fatanu bi kul yawmin wallahi la sawa masa ya malik bismillah mujra man mujra bismillah mujra wa musaa jumla ashara man sa ya samud ya samsa ya kafi ala bar kasira wa la ilaha illa allah am nga bandu.